صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر jam la ilaha illallah ya ram sanginya la ilaha illallah bax la ilaha illallah ya ram Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah njame borom daaru Cheikh Moussa la ilaha illallah ñaan la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram ñaan la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram ba la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram ñaan la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram ñaan la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram ñaan la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram la ilaha illallah sang ñaan ki mooy yaram ñaan la ilaha illallah borom daaru mooy yaram la ilaha illallah borom daaru mooy yaram
barke Cheikh Moussa. sang ñaan la ilaha illallah ñaan baba la ilaha mu ne su ebalee ndaw sax ne ko bés baa ngi ñëw danaa ñëw mu ne bu ko waxati fii tanewuma la fii kër sëñ Touba la te li may def sëñ Touba rek a tax seetlu nañu nag mu ne seetlu nañu nag boo xam ne ñii ay jullit lañu ay taalibe lañu ay jullit lañu ay taalibe lañu yàlla rek la ñuy dund xam na ko seede na ko fépp fu mu ko war a seede seede na ko fépp fu mu ko war a seede ci dëkk bi ñu nit mu ne ñu nit li ma leen wax rek mu ne li ma leen wax rek yéen kilifa yi su ñëwatee kenn ku nekk ni ngeen def rek wala lu ko ëpp li tax nag ma wax leen ne yéen indi leen lépp loo xam ne nii luy rend la mu ne li tax mu wax leen ne yéen indi leen lépp loo xam ne rend la ngeen indi ko ren Cheikh Ahmadou Bamba mii Cheikh Ahmadou Bamba mii ñi mu ne moom la wax ne Cheikh Ahmadou Bamba yow nag laa bëgg nga indil ma ma jox ko kii nga xam ne ma jox ko kii nga xam ne at bu nekk dinañu reyal gëlëm ak ay nag loolu nag tàmbali la mu ne loolu nag tàmbale la ci liggéeyu sëñ Touba bi bi mu jógee nee na bi mu jógee mu ne ko ak lan lay def ak lan laa ci dolli ma boole ko ci li ma boole Cheikh mu ne mu boole ko ci lim boole seex yi ma ne ko kon nag da ngay indi ak li ko togg mu ne ko kon nag da ngay indi ak li ko togg sant naa leen mu ne sant na leen indi ngeen lépp mu ne indi ngeen lépp sant na waaye nee na sant na waay ànd nañu gor de andi ngeen ak gor ànd nañu nit ku baax de andi ngeen ak nit ku baax Maam Mbay mii mu ne Maam Mbay mii nit ku baax la nit ku baax la de lim seede mu ne lim seede seede na dëgg de seede na dëgg de kon nag mu ne kon nag Mbay Maam Mbay yal na la yàlla yàggal ci suñ kanam te gën a guddal fan yi te gën a guddal fan yi te mu ànd ak ay milliards te mu ànd ak ay milliards ak barkeeg njaboot yéen it mu ne yéen it sigil ngeen ma sigil ngeen ma yal na yàlla sigil leen lu ngeen bëgg rek mu ne lu ngeen bëgg rek yal na leen ko yàlla defal ci barke borom bés bi ci darajey borom daaru mu ñu ci boole yal nañu ko yàlla defal nee na pare na de dara du ko dindi ne sama xol sedd na guy mu ne sànq mu ne laa oo ndaw déy ko ma ne ko dabal ma Cheikh Moustapha ne ko mbooloo mi xam naa ne bari na suñ njaati gi sax mën na ko ay ati at mu ne loolu du dara ci moom waaye demal utal ma ñaari téeméeri mburu moo nekk nii mu ne su ngeen gisee ñu yéex a ndekki mu ne liñ nekkoon fale moo tax kenn ku nekk indi na bagage yi ma ko laaj indi na bagage yi ma ko laajoon kon nag sant naa leen gërëm naa leen Seydina ak Cheikh Moustapha ak Cheikh Moustapha ak Cheikh Gueye ak Cheikh John ñii ñoo ñi njëkk a ñëw gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ñii ñooy ñi njëkk a ñëw gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba gannaawam ku ne indi na bagage teg kon nag sant naa leen gërëm naa leen waaye sëñ Maam Mbay mu ne waaye sëñ Maam Mbay
ci yàlla. maa ngi génn ci yàlla. fii. dinañ fi mos a jógee ko. dinañ fi mos a jógee ko. bagage yooyu. bagage yooyu. dañ ci dund lu ëpp ñaari weer. dañ ci dund lu ëpp ñaari weer. du dara ci yow nag. mu ne du dara ci yow nag. xam nañ ko. waaye sëñ Tuubaa rek ay tax. waaye sëñ Tuubaa rek mooy tax. kon nag kontaan nañ. mu ne kon nag kontaan nañ bu baax. defee nag xatmul Qur'an bi. mu ne suñ defee nag xatmul Qur'an bi. yeewi nañ ñëpp. yeewi nañu ñëpp. rendez-vous bi. rendez-vous bi. mbudaay la. mbudaay la. le 8. le 8. mooy samedi bi ñëw rek. mooy samedi bi di ñëw rek. yël leen toxoon. mu ne xeleen tuxoon. lam ñu wax am. lam ñu wax am. buntu kër gu ne. buntu kër gu nekk. nit gu ne. nit ku nekk. loolu mooy bés bu ne. mu ne loolu mooy bés bu nekk. ni mu ko waxee nag lay joxe lu ko. mu ne ni mu ko waxee nag. lay joxe lu ko faj. bu kenn jaaxle. bu kenn jaaxle. bu kenn jaaxle. bu kenn jaaxle. songu yàlla. songu yàlla. jëfal yàlla des gannaaw. songu jëfal yàlla des gannaaw. amul aduna amul allah. amul aduna amul alaxira. kii. ay ati at laa wax. ay ati at laa wax. la gaddu mbooloo. la gaddu mbooloo mi. day des ba day lekk bañ des. mu ne day lekk booñ des fale. jaaraamal nañ. mu ne njaaraamal nañ la. njaaraamal nañ la. waaye bu neexee yàlla. dinaa la aw de. danaa la aw de. dara du ko dindi. dara du ko dindi. doole njaati gi nag. mu ne doole njaati gi nag. ci surga yi. ci surga yi. oustaz léeg-léeg yow it. mu ne oustaz léeg-léeg yow it. ma ne la jëlal parole. ma ne la jëlal parole. ba ca kanam. ba ci kanam. yàlla ne ma jëlal. yàlla ne ma jëlal. firiwul xamoo li ngay wax de. mu ne firiwul ne xamoo li ngay wax. léeg-léeg nga wax. mu ne léeg-léeg nga wax. ba suma al jóg. ba sama al jóg. ma jël. ma jël. firiwul xamoo li ngay wax. firiwul ne xamoo li ngay wax. waaye nag nañ dem. mu ne waaye nag nañ dem. nit. su la joxee boppam. su la joxee boppam. jox la léppam. jox la léppam. nga dimbale ko ci yàlla. nga dimbale ko ci yàlla. ba mu am yàlla. ba mu am yàlla. moo la ametal bor. moo la ametal bor. ñëw joxaat la ne maa ngi nii bugguma dara. mu ne ñëw joxaat la ne maa ngi nii bugguma dara. laxasaayu ci yow. laxasaayu ci yow. ba nga wàccee ko. ba nga wàccee ko. lii ma lay def. mu ne lii ma lay def. sa bakkan lay lamb. sa bakkan lay lamb. soo nekkee nit ku rëy. soo nekkee nit ku rëy. nga gëdd. waaye yow. waaye yow. benn rëy newul ci yow. benn rëy nekkut ci yow. yàlla rek nga bëgg. ku bëgg yàlla nag. ku bëgg yàlla nag. nu yàlla dikkee rek nga bëgg. nu yàlla dikkee rek nga bëgg. loolu mooy sama diggante. loolu mooy sama diggante ak yow. léegi defal xatmu bi. aywa kon nag nga ñëw def xatmu bi. nañu yéene nag. mu ne yéen ñëpp na ngeen yéene nag. suñ paree Maam Mbay ñaan. suñ paree Maam Mbay ñaan. acca bismillah. aywa bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من ذر ما خلق ومن ذر قاشق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والشكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما سرت فيه من آيات والذكر بما ضربت فيه من مظلات وكفر بالتلاوة عن السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا قدم القرآن وتجاوز عنا ما كان في التلاوة من الشيخ أو النسيان أو تعريف أو تقديم أو تأخير أو سيادة أو نقصان أو تاويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عند التلاوة أو كزل أو سرعة سيق اللسان أو وقوف بخير وقف أو إدقام بخير مدقم أو إزهار بخير بيان فاكتبوا منا على التمام والكمال والمعسب من كل الإلهان ورزقنا فضل من قرأه مؤديا حق مع الأحداء والقلب واللسان وأبلنا به القيم الشهادة والبشارة والأمان ولا تحتم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نول القفلة والكسلان وأمنا من حصاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبير رجوعنا يوم البخس واختر رغابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر عذابنا وشقل ميساننا بالعصنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان ورزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ضيان
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أغصاننا وسهاب قمومنا وقائدنا وسائقنا إلى الجنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلم ودليلنا في الخيرات والمنقذنا من في الفنة واقسمنا به من الشيق والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا واعقب بسيادة آمالنا واقرن بالعافية قلوبنا وآسالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واصب سجال عفوك عن ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك الصادنا وسقط بك سحرنا واختقادنا وأمن من الجوع وخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ الصواب ما قرأناه ونور ما طلوناه إلا روح هادية واسلة شيخ أحمد بامبا رضي الله عنه. اللهم بلغ الصواب ما قرأناه ونور ما طلوناه إلا روح هادية واسلة مولاي الشيخ أحمد بامبا رضي الله عنه. اللهم بلغ الصواب ما قرأناه ونور ما طلوناه إلا روح هادية واسلة مولاي الشيخ أحمد بامبا رضي الله عنه. اللهم بلغ الصواب ما قرأناه ونور ما طلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحاب رضوان الله تعالى عليه أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد قاتم نبينا وإمام المرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لعينا وميتنا وكبيرنا وشقيرنا وذكرنا وأنزانا وحاضرنا وقائبنا إلى الجنة النعيم وافتح لنا ببركة شيخ سليمان يان. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر.